xëy na dafa am loo xam ne lii tey dina baax ma fàttaliku ndax dafa wax lu am solo dafa wax ni ay at dañuy wër di wax ni ñii ay salafiste lañu Alaaji Ahmed Ndiéguène moo jur suma yaay kon naka lay jure salafiste naka lay meññe salafiste ma wax ni moom Serigne Habib fekkante nañu ci weer mu ngoog daal man nag Seydina Ousmane rek ndeysaan Sonko man di moori sëtub la jor Sonko moom laa yër ci wax ci maa xam ne li mu sacrifié li mu daj li mu subir ay wax yu sew yu ñàkk fayda yu xeebu yu amul benn pertinence ak benn njariñ askat nara tax ñenn jéppi ko wala ñenn bañ ko ci réew mi ba ñàkk lu bëree bëri ci seen estime parce que nit kat bu la évaluer ba jox la lu toll ne ay responsabilité au ministère war naa xam yow yaay kan ba tax na képp koo xam ne si nii kooko def na lu xeebu ki muy njëkk gis mooy ki ko jox responsabilité yooyu yaakaar naa nag Birame Souleye war ngaa am grandeur toogaat ci pénc mi sol sa garambu bu yaatu këppoo sab koppati jàkkaarloog ñii nga xam ne ñoom nga tuddee ay salafiste moom lañ tuddee ay salafiste nga wane leen jéggal leen ma nga baalu parce que kët nag bokk na ci liñ doon xeeb ñu am ay autorités yu mën a xam seeni erreur te mën cee dellu ginnaaw pas ñu rëy ni ñëpp mel na Ousmane Sonko ak ñenn ñi nga xam ne si seenu oyof te ñun dañ koy gis te ñun de li ñuy def satisfaction mooy suba boo këppoo sa koppati toogaat télé yor sa micro wala nga bind communiqué en tant que ministre wala boo ko mun def en tant que ministre nga def ko en tant que membre de Pastef nga démontrer aux Sénégalais que ne Pastef culture am ak ADN am lu noble la ba tax nag képp ku ci def erreur da ngay génn jéggalu erreur boobu noonu boobu poñ la daa fekk ne it nit del xam ni ngay waxee waaye bul xam ni nit ñi di déggee man mi nga xam ne sii di day dama leen a estimer ndax gis li ngeen daj gis li leen Sénégal jaral affection bi may am ci yéen mooy tax man bu ma koy interpréter man naa bañ a noonu wax joo xam ne sii nii ñoom ñooy destination ñoom la war a heurter ndax damay jàpp ne ni accusation bi tolloon noonu la seen justification ngeen bëgg mu toll ko au point que kër kilifa diina gu ngeen dem lu mu xat-xat-xat di ngeen leen fàttali wala da ngeen bëgg ñoom ñu fàttali ko ne du ngeen ay salafiste te wallaay Achim loolu taxul ñu fal leen da ngeen ñoo jaay projet boo xam ne murid yaa ngi ci tijaan yaa ngi ci chrétien yaa ngi ci laayeen yaa ngi ci wahabiste yaa ngi ci ñépp ñoo ngi ci mooy sénégalais yi ñoo leen fal buñ la joxoon 7000 francs bu fekkoon 7 communauté moo nekk Sénégal nga war leen a séddale 7000 francs ku nekk ci yow en tant que ministre d'État ku ci nekk 1000 francs nga koy jox wan leen ginnaaw doo jox mukk fi nga bokk 2000 jox ñi 500 jox kii 100 francs jox kii nangam jox kii nangam ñun nag ci li ñu xam jàng ko mooy di nga def stigmatisation la wallaay waxoo leen lu ñaaw de saagawoo leen waaye gëm naa ne ñoom de li nga leen wax nga taxawoon jàkkaarloog ñoom saaga leen moo leen ko gënal te it dinaa la yëgal ñaar man dama bokk ci kër gëm pas-pas xam tax parce que dama faa gis sama njariñ
ak sama intérêt. lu bëri jomb naa koo def parce que bu ma ko nar a def sama xel mën na dem ci sama yaay wala ci samay mag wala sama rek wala sama papa wala mu dem ci ki nga xam ne si nii mooy sama wasit. c'est juste rek parce que ñoom ñooy ñi nga xam ne si ñooy lay wax dëgg, ñoo naan la del bàyyi lu bon, bul ànd ak ku bon, del def lii del def laa, del jaamu yàlla. sama sëriñ it même chose, mooy kii taxaw naan ma suñu borom nii lañ koy jaamu, julli nii lañ koy defee, del sàkk azaka, del saraxe. mooy tëdd ba yàgg mu wol na la saraxeel temps génnal azaka nangam ci sa alal. mooy toog ba yàgg mu woola di la xamal ne danga war a fonk julli. donc noonu mu ma koy defee noonu laa amee xaritu wahabiste boo xam ne si ba ma ko xamee ba tey jii amul benn kàddu goo xam ne si wax na mooy détourné ci lu baax, boo xam ne si day tax rek ma bàyyi lu baax jëgmal lu bon. amul, musuma détourné ci lu baax. lépp lu may wax rek mooy na nga gëm yàlla, lu mënti am ci àdduna gëmal yàlla, del foog ku julli, boo mënee del jàng ñaari bayit. waaw te it benn point biñ d'accord ndoowut ak ñun, ñoo bokk d'accord ñun ñëpp ñoo gëm yàlla, bokk gàppur yëpp gëm yonent bi ak seen suñu téer muy alxuraan. kon je pense que xeet boobu waroo cee jomb juddoo yow, waroo cee bañ a juddoo. li tax nag nit ki di gëm nit wala mu koy bañ a gëm, loolu ci nit la. mënoon ngaa juddoo ci kër El Hadji Malick sant si ba pare doo gëm kër gi. ñu tege ci biir kër gëmul ni baayam di doxalee wala mu ñàkk gëm ni yaayam di doxalee, terewul mu bokk fa fi am fierté wu juddu ci deret jooju noonu. lu mu mën rek mooy wax ba keroog muy d'accord ak papaam ci ni muy doxale, wala wax ba papaam fekk si ko ci ni muy doxale. te na t'inquiète pas ci côté boobu, mën nga fier ci fi nga bokk, mën nga fier ci fi nga bokk. waaye gëm naa ni sëñ Habib moom war nga koo jéggalu, ndax boo taxawoon laaj ko ci wahabiste yi wala ci salafiste yi comme ni nga ko waxee, man sax maa ngi mel ne koy tooñ ndax xamuma ba xam salafiste yi ma wahabiste ou pas, j'ai pas compris en tout cas. waaye boo taxawoon peut-être laaj ko ci salafiste yi moom de ak maandu teem dina la tontu mën naa la wax ci El Hadji Malick, wala mu wax la ci sëñ Babacar Si wala sëñ Mansour. lu dugg ci yoonam nekku. gëm naa ni du koy xas benn xeet, gëm naa ni du koy dugg ci benn pas-pasu jàmbur. stigmatisation nag moom baaxul. te nag sa wax ji man gisuma différence am ak wax ji ñoom Omar Sow wax. j'espère que ab ministre mënees na koo topp, j'espère que ab ministre mënees na koo teg ci yoon, ndax wàcc nga yoon, juum nga. te nag wallaahi achim boo ma li nga defagum lépp ma tàccu, apprécier liggéey bu am solo bi ngay def ci réew mi. suba boo defoon lu mel ne jéggalu wala communiqué wala post jéggalu les salafistes, wallahi achim di nga maanaam da nga seral sama xol gi, benn peeru seral sama xol gi boo xam ne di nga ma soulager, benn peeru soulager goo xam ne liy gàcce ci man di nga ko wàccee goo xam ne doo xam sax nu mu toll. donc ñu ngi la koy ñaan ñun les patriotes, bu dee mënoo jéggulu ñun ñu génn jéggulu à votre place bu fekkee am nañ prérogative yi, wala boog ñi ni jéggul dinañ accepter see jéggulu, ndax ñun ñii lay gone lañ, waaye am na loo xam ne si ni suñu maandu may ñu koy wax bu ñu sañoon nag ci yéen ñu jiitalay njëkk. donc ñu ngi leen di ñaaxaat pour ngeen gën a liggéey ci seen maandu, te seen sortie yi tamit ngeen koy préparer. jël leen 20 à 30 minutes ngeen koy préparer, parce que wax dafa metti, te ngeen mesurer la pertinence de ce que vous voulez dire aux Sénégalais. loolu am na solo. assalaamu aleykum wa rahmatullah. gàtt rek ba man gàtt rek ay sa cat nekk communication aussi ci la bokk. laa yaa si biiram su lay moo xorom rek lay